asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ci tiktok bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baalal àq di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daara yi di ko sàkku ci yéen tey nag dañ leen indil tegtal bu am solo jëm ci wàllu cat. xam nga ne cat ñaare mucc ci lu jafe-jafe la rawatina yow ci sa jëmm nga mucc la ci mucc ci mooy lu jëm ci sa wàllu jëmm mucc la ci mooy lu jëm ci sa wàllu alal ak sa wàllu am wala sa wàllu liggéey. tegtal bii ñu leen di indil nag lu jëm ci wàllu alal joo bëgg a aar ba cat du ko mën a yàq ndax ci dogal borom bi cat moom ci kum nekk mën nga koo xam mën nga koo bañ a xamit te it yàlla binde doomu aadama yi am na ci ñoo xam ne luñ tudd rek loola day daal di am gaaf day daal di am gàllankoor. kon nag ginnaaw mënoo koo xam ci nit ñi yow jëm ci sa wàllu jëmm nga aar ko lu jëm ci sa wàllu alalit nga aar ko. kon mbokk mi su ko defee da ngay wut téeméeri déggi sumb moom nañ ci taamu bu ko defee nag dégg gu nekk nga jàng ci benn fatiya jàng ci benn wa in yakaadu lazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikr wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin benn yoon ba téeméeri dégg yi mat. su ko defee nag danga koy safaane boo koy takk boo ko takkee noonu ba noppi nag moo xam kër goo bañ ñu catu ko la moo xam place booy bañ cat yàqu ko la moo xam oto mooy bañ cat yàqu ko la wala lu mën a doon rek wala sa école sax boo xam ne bari na ay élèves bari na ay mbooloo ba nit ñi bàyyi ci xel moom it bu la neexee mën nga ko caa takk ba cat du ko mën a gàllankoor. bu ko defee nag noonu nga koy takk ba mu dëgër rek moo xam nga takk ko ca kaw moo xam nga suul ko ci boo ci def baax na incha allah dana mucc ci cat te it cat du ko mën a gàllankoor ci kàttanu yàlla. loolu lañ leen indiloon tey ngir baaxee leen ko kon ko man nag nga def ko wala nga deflu ko yëpp benn la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu